yo aussi bokk nga ci ñinga xamantene dañu gëm président Macky Sall ñew hein bokku ci combat bi jappalé convergence bi jappalé aussi wa benno bokk ya ga tay bi nga gissé mobilisation bi bon sentiment nga am tay franchement ma ay nuyu ku neex sa tour ak sa sante en tant que la vice présidente de convergence des jeunes cadres de Casamance et Sénégal oriental man sama xol dafa sedd machallah depuis souba ma yon ci live en direct pour won wa Sénégal ñu am esprit nañu yew ñu xol xamné ni Macky liggey na xolal France bi ku ne ay mag ay mère ay xalé ay pa ñoo fi nek ñu fébar ñu wër ñoo fi ñew taxawlu Macky mais man lumay gëna ñaax sama wa dëkk surtout Bunkiling vraiment gesslen Macky Sall lu mu def surtout suñu commune commune de Bunkiling dafa changer commune de Bunkiling dafa changer nañu xol paix en Casamance nañu xol suñu pam Casamance bi après peigné avant so doon ñew da ngay sonu avant timis day fekk teddi nga nelew ngir rebellion 2010 Bunkiling rebellion 2010 lolu yeb deñ na tay 2010 yalla ji fi kenn rerul jour bobu lolu lañu wara fatale Macky Sall genné na lolu yeb ba mu set wit vraiment dañu wara changer esprit ñu xamné ñun ñoy jeune demain on est des jeunes de demain ñu taxawlu Macky Sall vraiment jappalé ko pétrole baangi ñew lepp baangi ñew ci Sénégal jeune yi nañu tok ñu gëm seen bop bëgg liggéey xam liggéey ñu liggéey ngir Macky Sall ñu bayyi dina Macky dégage Macky ci dégager ban moy ban kilifa moy tok bu ñu Sénégal ban kilifa lañu gis ku ñu doy ñun suñu gisoon kenen ku ñu doy rek duñu top ci Macky Sall ndaxte Macky Sall joxuñu deureum Macky Sall mayu ñu deureum mais dañ ka bëggate yalla ta am suñuy mouvement jeune yi taxaw di leen liggéey ndaxte dañoo xam Macky Sall lu mu def mais ma leen di sante di leen gërëm ki dira TV Tamba TV am ngeen liggéey bu exceptionnel da ngeen di liggéey machallah sama xol sedd na ci yeen vraiment machallah dama sonn vraiment sama xol sedd na merci Oulay.